xam nga iblis dana dugg ci sa deret di dox. waaye nag mënul atteindre sa ruux. mënul toucher sa nafs fi mu mën foofu la mën a yem. mais mën na utiliser ay outils yu ko permettre mu mën a def benn impact ci sa ruux. ba yow sa conscience soppeeku. sa aqida changer sa jikko sa yëg-yëg disparaître. sa yëg-yëgu yàlla disparaître. xam nga nit ñëpp dañoo am nubuwa mooy damay wax chaque jour mooy li ngay yëgee yàlla. li tax ngay yëg yàlla li nga ko yëgee sa appareil bi nga ko yëgee. ñëpp ko am ñëpp ko am léegi iblis daf koy bëgg a détruire ba nga xam yow dootoo am ci yàlla ak benn yëg-yëg. maanaam da koy formanté. da koy supprimer comme ni nga supprimer benn application ci sa téléphone. daf ko bëgg a supprimer ba nga xam ni yow dootoo am benn yëg-yëg ci yàlla loolu nag pour mu atteindre ko dafa sori. donc dafay utiliser moyens yëpp mais musique lu amul lu ko ci ëpp doole ci bokk na ci yi ko gën a am doole. ci yi ko gën a mën a defee mooy yi muy utiliser. yi muy mën a utiliser pour mën a egg foofu ci xol fu mu mënul egg ci ruux nit ba mën a supprimer application boobu nga xam ni moom mooy nubwa mooy bëgg mooy tax nit mën a bëgg yàlla. mais également musique mën na nekkaat loo xam ne lu ñu mën a apaiser la lu ñu mën a utiliser la pour stabiliser pour dalal ruux pour jox ko sakina. mais également da koy utiliser pour épouvanter les âmes sensibles. musique boobu parce que nekkul ni moom seytaane moo ko inventé. créé wu ko. moom créé wu ko. déedéet. kon fan la jógee. musique sabbal malaaka yi sabbal yi ñuy sabbal yàlla. boo demoon ba dégg mouvement yi ñuy def di ko décrire bu ñuy tawaaf parce que ñoom seen sabbal. du nañuy taxaw naan subhanallah. déedéet ñoom subhanallah dañ koy parcourir maanaam dañ koy jëf. d'accord xam nga muuma yow booy wax. boo naan suba damay dem marché jënd. du la dégg. mën ngaa bañ a yëngal benn cër. nga wax ko suba damay dem marché jënd nangam. muuma nag moom da koy jëf maanaam danaan nii day def ay mouvement wane ni suba damay dem marché jëndi nangam. gis nga moom ci ay action la koy defee. ay gestes lay def. ay gestes lay def. loolu mooy différence communication bi am entre nit ak malaaka. malaaka xanaa bu ñëwee ci di wax ak moom lay utiliser peut-être la parole mais ñoom seen communication du ay parole. jëf la ay fraction la. ay leer la ay rayonnement ay laalante la. moo tax mën ñoo jàng téeméeri milliards yi kaamilu alxuraan ci benn infraction de seconde. allahu akbar. da nga defee ne yàlla bu naan Jibril dawal gaaw Abu Jahil tufli bi mu tufli jëmee ko ci Seydina Mohamed bu mu ko laal temps boobu dafay toog di ko wax temps boobu naan Jibril dawal gaaw bala moo kon mooy bala mu naan daa dégg rek bala mu ko tudd agsi na mais loolu moo gën a gaaw milliards jëm de seconde c'est inimaginable. maanaam mën nañ ci wax lu bare ñoom doon seen communication loolu la sabbal yi ñuy sabbal yàlla nag dañ koy def ci tawaaf wa taral malaayikata taafiina min hawlil arsh loolu ci sabbal yàlla. léegi nag bu ñu koy def day générer benn son bu extraordinaire gis naa ci kaw Uranus. ak Saturne mu am ñu gis fa benn cercle bu mel ni lumière ci pôle bi. mais dafay générer benn son bu bizarre. am na ñoo xam ne dañuy dem bay xalaat naan mais est-ce que nekkul ay malaaka ñoo nekk foofu di fa sàbbaal yàlla ma ne allah kulli haal toute façon ay malaaka ñu ngi fa di sàbb xaw ma nag bu am son bi scientifique yi def ñu ko fay dégg. mu koy générer sur planète yu bëri. dañuy gis mu am benn cercle de lumière ci kaw pôle nord bi. est-ce que son boobu ay malaaka yooyu taafal je ne sais pas. waaye allah kulli haal moom ay malaaka ña nga fa parce que ay malaaka ñu ngi partout dans l'univers. bépp objet bu yàlla teg benn planète benn biddéew benn exoplanète muy planète gazeuse muy planète tellurique lépp lu mu defar rek teg na fa ay malaaka yu fay toog di fa sàbbaal yàlla ci tawaaf. jalla wa ala. allah kulli haal. yooyu nag moom la jinne yi daan dem di ci dégg. di ko taataani. mooy lim lay wax ni wa annaa lamasnaa samaa fa wajadnaahaa mulihat harashan shadiidan wa shu'uban. ndeysaan. donc ñoom bi ñu demee ba ci asamaan di déglu malaaka yi ci li ñuy dégg son yu extraordinaire yooyu ñoom jinne yi. ñu ñëw indi ko bëgg ko exprimer ci ay instruments. ñu bëgg a utiliser ay instruments pour exprimer son yooyu mën ci dund. seytaane yi nag léegi mu jël son bi xam ne son bi mën naa ko utiliser rax ko man seytaane. dugal ci loo xam ne au lieu que mu nekk luy defar mais day nekk luy yàq. parce que son yooyu boo ko déggee da ngay defaru maanaam mën na la defar. te loolu lay bañ moom. mu utiliser ko au mauvais sens pour xool naka lay utiliser ay instruments yoo xam ni suñuy instrument la pour fabriquer pour defar son yooyu yi mu ko njëkk a jàngal ci kaw àddina. mooy buur bi ñuy wax Darmasil. waaw Darmasil mooy buur bi sant woon ak yonent yàlla Noox moo njëkk a inventé instrument yuy tëgg ay ndënd
mu nekk benn son bu neex ci nopp nit ñi ndëng di ko tëgg di tourner ci seen yàlla yi ci seen xërëm yi di leen feccal bu seen feet yooyu amee mooy xërëm yooyu mu lay wax naan la tasaruna bu leen wàcc mukk alitukum seen yàlla yi léegi bu ñu daan def seen feet yooyu dañ daan tëgg ay ndënd di fecc di naan di mandi di fecc donc ñi njëkk a def instrument musical mooy Darmasil Darmasil moom laa la wax ni la jiijit moo ko jur jiijit tawbiil moo ko jur tawbiil xaabil moo ko jur waaye Darmasil moomu moo jur fawmiil fawmiil moo jur taxardos xam nga Nuux dafa fekk ñetti buur fekk na fa Darmasil fawmiil taxardos parce que dafa yàgg nekkul ni benn buur rek la jamono teel parce que moom nekk naag Darmasil sax naag ñoom junni at waaw yu manqué juróom fukk Nuux mi ngi dund junni at ak ñaar téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn fukk ginnaaw toofaan nga 60 ans la dundaat bi mu amee 200 ans la ko yàlla soo ko yónni am ñu wax 400 ans gudd na fan de bi mu amee 200 ans la Jibril soog a dikk ni ko yàlla sa borom yónni na la moo tax da nga naan Nuux dafa tardé dem ba am 200 ans soog a nekk yonent waaye mu def fa junni at ginnaaw toofaan gi mu dundaat 60 ans moo tax mu nekk 1260 ans moom la dund moom mu fekk fa ñett donc Darmasil ba Darmasil dee fawmiil ñëw ba taxardos ñëw ci nguurug taxardos la toofaanu Nuux boobu am ci la amee ñoom ñooñu nag dañ daan tëgg ci seen xërëm yooyu di def musique boobu di ko tëgg donc moom moo njëkk a créé musique en tant que ñun doomu aadama être humain ci moom mooy ki nga xam ñoo njëkk a créé ay ndënd lu jiitu aadama ba foofu imaginer wuñu créé wuñu inventé wuñu ay ndënd di ko tëgg mu nekk ñuy tëgg naan rëng mu nekk benn affaire buy génne benn son bu leen di yéem en tout cas di leen impressionné seytaane di ca jaar di mën a atteindre ay objectif mais nag musique mag na loolu ndax jinne yi fi doon dund avant aadama xamoon nañ musique avant aadama di ñu avant aadama di exister ñoom xamoon nañu musique dañ daan musique ok parce que musique moo leen mag lu malaaka yi def la du lu ñu inventé dëgg la musique la parole dañ koy tuddee musique mais du musique musique mooy instrument ñu bari dañuy def ne dañ naan waaw way nag léeg-léeg ma gis ko ni ma waaw xanaa kon way yi xanaa kon ñun wasifa yi ñuy def non la parole moo baatu nit du musique lu neex la mais du moom mooy musique parce que moom baatu nit la naturel dafa jógee ci ruux dafa jógee ci nafs seytaane mënu ko rax waaye instrument mooy nga jël guitare clavier flûte et cetera xalam dans la grotte de Chauvet benn grotte la bu nekk soit-disant ñii dañuy Allemagne wala France la grotte de Chauvet dañ fa découvrir benn flûte bu am 35 000 ans yaxutan lañ ko defaree yaxutan moom lañ defaree flûte boobu. Philippe Ba. ñu ngi ko fekk ci benn grotte boo xam ne benn xeer moo ko fattoon pendant des milliers d'années ba benn bis ñu gis fissure bi xam nga xeer day màgg. comme waa asxaabul kahfi na mu demee woon. bañ ko tabaxee xeer wi moo màgg fissure bi la ñu tabaxoon mu am mu bàyyi ñu gis ni fii kat lu ñu sàkk la nekkate moo tax ka ca doxoon ba yem ko loolu la gis ba ñu gisee mu nga xam ne lii lu ñu sàkk la ci la ko yaakaar ne alal lañ fi denc moo tax mu toj ko tabax ba mu daanu mu gis nit ñi moom dof daw ndax seen melokaan. allahu akbar. waa asxaabul kahfi après 300 ans ak 9 ans yooyu nga xam ne def nañ ko ci. léegi la grotte Chauvet boobu noonu la demee ñu gis ko génnee ko il y a quelques années ci leen découvrir benn flûte bu fa nekk ak ay dessins yu ñu fa def ay frasques en tout cas yoo xam ne def nañ ko fa yu daté 35 000 ans 35 000 ans c'est bien avant Adama. mais flûte bi vraie flûte avec des trous ak trous nga xam lii dañ ko defar dañ ko fabriqué mais taille bi ngay xam ni ñi ko doon jëfandikoo du ñu ay mbindeef yu rëy parce que yaxu tan lañ ko defaree xam nga nit instrument dafay tolloog nit. maanaam tey nit bu defaree flûte au moins dina tolloog 50 centimètres. waaw pour nga xam ne li mu mën ko jëfandikoo. mu mën ko jëfandikoo waaye du ma defar flûte boo xam ne nii la toll. dafay gàtt dafay tuuti sew yaxutan. mais gars yi joué nañ ko flûte bi joué nañ ko mu génnee son bu neex bu extraordinaire yaxutan bi lañ jël ki creuser ko derrière def ci ay trous joué ko utiliser ko mu nekk benn instrument. donc la musique était toujours là. moo tax Darmasil utiliser ko seytaane di ko utiliser mu nekk benn instrument boo xam ni daf koy jëfandikoo pour mën a atteindre ci xolu nit. fu mu mënul egg. mais xam nga musique son rek la.